abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba fukki fan ak ñett ci muharram muy weeru Tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñett dafa bokk ci li muy fàtte kon tey ca àllarba ji rafetul. ñaanu bis bi: yow yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lott ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bughli wal harami wa 'adhabil qabr. allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wal jubni wal bughli wal harami wa 'adhabil qabr. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, am na ci sama xeet aw nit ñoo xam ne des na leen jox kem yoolu ña leen jiitu woon ndax dañuy bañ lu bon. xadis bi Ahmad nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna min ummati qawman yu'tawna misla ujuri awwalihim yunkiruuna almunkar. rawaahu Ahmad. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h32, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h47, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. aman jafani shakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.